Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi leen nuyuwee jox la seen wàccuwaay tey nag doo fi ñëw nar a wax ci xale bu góor bii nii di wër ci mbeddu Ndakaar yi di laaj ay question yi nga xam ne ni doon na ay question yu ñaaw rawatina ay xale yu jigéen la koy laaj ci li jëm ci néegu sëy mais avant ñoo dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo te abonné go nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi wax ñu sa xalaat ci commentaire yi. laalante bi métti bi jaru nga yaa xam. 20 minutes peut-être 15 20 minutes sax baax. 20 minutes voilà. góor daal dafa war a dëgër selon moi daal. ku yàgg nga bëgg. waaw dëgër kët. waaw. fu mu ko teg mu ne. tey góor sax bëggul jigéen bu ko dul satisfaire. donc côté boobu noonu ci ñu ñaar ñëpp la. la ilaha illa astafurlah. ferme-moi. Moi je suis choqué. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo mu doon vidéo bi nga xam ne ni doon na vidéo bu ruslu ndax en tant que Sénégal réew bi nga xam ne nii 95% population bi yëpp ay musulmans lañ 5% yi ay croyants lañ mu doon li nga xam ne nii nag doon na lu am solo bu ñu demee ba fay gis ay xale yu góor di wër ci mbedd mi di arrêté ay xale yu jigéen di lañ laaj ci li jëm ci néegu sëy te ñun ku nekk xam na sénégalais dafa bëri kersa ku nekk xam na sénégalais yenn genre thèmes yi sax duñ ko nekk di ko wax ak suñuy parents wala di ko wax ak ñi nga xam ne nii suñuy moroom lañ kon bu ñu demee ba gis ay nit di wër ci mbedd mi di interpeller ay xale yi jigéen di leen laaj ay questions yu mel nii ba pare dugal ko ci internet bi ñëpp di ko seetaan mag di ko seetaan ndaw di ko seetaan doon na li nga xam ne nii lu ñaaw a ñaaw la ndax tey jii ne Sénégal dafa mel ne valeurs yi ñu ngi commencé di yàqu dafa mel ne xale yi léegi amatuñu repère amatuñu ki nga xam ne nii moom la ñuy nekk di roy te am nañ ay mag yi nga xam ne nii ay mag yu baax lañ ñu ngi biir Sénégal ay royukaay lañ kon tey jii nii lépp li nga xam ne nii ñu ngi ko doon gis ci réewu tubaab yi léegi ñu ngi koy nekk di ko gis ci Sénégal mu doon li nga xam ne nii nag lu ñaaw a ñaaw la saa waay vidéo yi ngay def nii bu nekkee content creator nga bëgg a doon di wër di créer ay contenu da nga war a xool li nga xam ne nii ak dëkk bi nga nekk méngoo nañ nga def genre vidéo yu mel noonu mais pas di def ay vidéo yi nga xam ne nii ci tubaab bi nga koy royee ay vidéo yi nga xam ne nii ay vidéo yu ñaaw lañ amuñu dara luñ ci mën a jàngee bokkul ci suñu culture bokkul ci suñu aada doonul lu rafet doonul lu teggi new sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf